yéen mbokku internet di dégg ngeen ki nga xamante ne mooy super jamono numéro 2 li mu wax ci mayante bi mayante nekk loo xamante ne warul mën a am ci làmb parce que làmb sport kese la nga dajeeg sa moromu mbër ngeen war a mën a bëre nga ñëw foofu di ko naan ay may ma loolu bokkul ci làmb foo la kaf la ree la demal nga bëre ñafe lu la yàlla may nga jël te gis nañ aussi li nga xamante dafa bëri instant yi ñu bëri lu ñu koy gis ci làmb ngunjaan mooy ñi nga xamante dañu war a mën a bëre nekk ay adversaire toll ci war a mën a bëre mais dañ naan du ñu bëre parce que ay mbokk lañu du ñu bëre parce que lii la bu ñu bëree kii bu daane day yàq mbokk bi wala est-ce que loolu ñu jàpp ne warul mën a bokk ci làmb ndax gis nañ wax nga ko fii sànq sa combat ak ki nga xamante ne mooy Samba Ndeleng da nga bëreek moom gis nañ ne combat bi am na polémique ñu naan du ñu bëree ay mbokk lañ ay nii naana mais dox nañ ko ba yéen ñi nga xamante ne bëre ngeen ba yàlla may la ndam ci kawam kon jàpp naa ne ay diw ak diw du ñu bëre parce que ay mbokk lañ wala kii na may kii loolu war nañ koo mën a dindi bañ ci làmb ji ba tey super jamono ñu continuer ñu bëggoon xam écurie Badajon bi nga nekk foofu nan ngeen di dundee foofu noonu. écurie Badajon bi écurie Badajon de wax dëgg écurie boo xamante ne écurie bu baax la comme ni ma la ko waxee rek. lambu dimanche bi mujj nii ci la dawal motom bu ñëw sama kër ne ma loo gis ci adversaire bi doon bëri tey sa digganteeg moom ma ne ko Bada pare naa ci lépp wax dëgg pare naa ci lépp yow moom loo wax rek noonu la te man it mu nekk nit koo xamante ne bëgg na ma torop comme ni mu bëggee yeneen gars yi xam nga sama combat yëpp moo ko taxawal xam nga man it di ko xaar quoi wax dëgg comme boo xoolee wax dëgg sant naa yàlla bu baax a baax a baax. kon maanaam su ma la déggee bu baax yow pare nga comme que nee nga Badajon yow pare nga kon boo gisoon avance tey pare nga pour fanaanoo ko reer ci bu baax dem tëdd. waaw pare naa te booy xam ne pare naa sax balaa ñuy wax ci bëri dóor bi xaar ma ci fan yu néew rek ci di simple bi boo nga xool man dama mbër yoo xamante ne arbitre day soufflé. ñu ne gis nañ laa gis ci lam nga ñëw taxawee neneen gars yi ne nu mu gij a bëri la man dafa am lu nekk ci man dama am gëm-gëm bu ma demee boo xam ne mënatuma am dem te ma nekk xele bu ndaw damay arrêté am na li ma fi def dinaa dajale sama waa dëkk yëpp si def civil boo xamante ni kenn defu ko fi dégg nga man tolluwuma foofu lu nekk ci man xam naa ko ngëm-ngëm bu nekk ci man xam naa ko saa yu ma paree dinaa taxaw ne leen pare naa te di ngeen ci teg seen bot te incha allah yàggatul. macha allah am na solo kon maanaam yow di simple bi pare woo ci pay tey jii bu ñu tëggoon tey jii benn mbapat teg ci xaalis pare nga pour dem simeeku bëre jël ko. ci fu ma toll nii wax dëgg incha allah loolu laa gën a sawar sax pour bëre door bi côté yi ñu nekk. xam naa ne pour ma jëlaat sama route ma boo xamante ne moom lañ ma xamee site yëpp di ci wax foog ma def retour boo xamante ne foofu laa ko mën a commencé te incha allah xam naa ko te xam naa lu koy may te yàlla may na ma ko. waaw macha allah am na solo ñu bëggoon ñëw ci sa parcours ci biir arène bi kañ nga dugg ci biir arène bi ban année nga commencé bëre ay combat. année bi de xanaa est-ce que duma ko fàtte sax année bi xaw naa koo fàtte de mais nag mun naa koo jëlee sama combat yi comme ni ma koy waxee Malick Thiandoum rek laa la koy wax ba mu ma ko laajee dama ko ne jamono bi Macky Sall jëlee réew mi. daa mel mooy sama première combat année yooyu maag benn mbër bu nekkoon écurie Robos ñu koy ne camion waaw moom laa njëkk a bëril waaw. combat bi nu mu demee woon da nga amoon ndam ci kawam wala. waaw. jógee foofu fan nga tarxiis dem. bu ma jógee foofu ma ñëw ci Pérez waaw ma daan ko waaw. combat nga am arène. 11 combats la 9 victoires ñaar défaites. ñu bëggoon xam est-ce que sa ni nga gëj a bëre ñu gëj la dégg loolu xam nga ñëpp xam nañ ko tey jii nii boo est-ce que loolu du tax nga ñàkk sa place ci biir écurie bi maanaam fi nga nekkoon temps yi ngay bëre est-ce que ni nga raaree nii gëj a bëre def recul est-ce que du tax nga perte place boobu wala yow fi nga nekkoon ba léegi yaa ngi foofu. loolu du ma ko perte amalu. ndax la. ñi ma war a bëreel xam nañ seen bopp te écurie bi ma nekk ñi ma ci war a tegal combat comme kii nga war a bëreel ñoom ñu ngi ci te xam naa am na loo xamante nag mënoo koo bañ
di nga raw nit mu dem ba ci lambo mel tëdde noonu mu raw la foog nga tourner am li nga jël ba pare nga dem jëlaat sa place munta ñàkk ram sport la am na combat yoo xamante ne tey ak prix boo xamante ne tey doon nga buñ la ko waxoon nga bañ mais tey buñ la ko fayoon tey pour bugg a tëliwaat sa place foog nga jël ko n'est-ce pas. la am na solo ñu bëggoon xam Super Diamono numéro 2 fan nga teg sa bët ci làmb ji actuellement nii. man de wax dëgg fi ma teg sama làmb sama bopp ci làmb ji néy ñoom 600 bu école de lutte Boy Niang ak ñoom bul laal xam nga ak ñoom gin bu yoof yëpp ñooñu sama adversaire lañ waaw wax dëgg ñooñu ñëpp dañoo war a ñëw ñu bëri waaw ram defuñu foo loo xamante ne defuma ko fi waaw xam nga gija bëre am na nag to gija bëre bi sax mooy comme li ngeen koy waxee ona moom la kese xam nga. on a nga toog bëre woo. on a toog naa ko bërewu ma. combat nga mujjee bëre. ci combat Boy Niang Lac de Guiers 2 waaw ci laa gija bëre te loolu it ba léegi xam nga mënut a ñàkk ci lam ram Ama Baldé ngi nii tey gij naa bëre ci combat bu mag Papa Sow waaw mais nit ki gija bëre lu ci gën a bon tey nga toog bëre woo demoo entraînement defoo ko ni mu waree mais tey boo gijee bëre nga dem école ba di contact di def comme ni nga doon def di def musculation di def lépp lan moo la mun a tere nga daan nit gija bëre kay lu ci bon kay nga dem naani sa ndox mu set toog sa kër rek gis ko mbaa jël ko kon kooku doo daan waaw. dëgg la kon maanaam su ma ko déggee bu baax nee na moom année balance nekkul benn jafe-jafe ci mbër nde boo nekkee bëre woo da nga war a dem entraîner nekk en état pour boo nga xamante ne boo amee combat nga mën a jëflante ak ki ngay dajeel. waaw xam tey fi nga ma gisee nii fi nga ma fekk fii def naa fi 2 siyaas tey 5 heures montagne la ma fekk golfo ci laa entraîné ñëw tëdd tuuti am na message bi ma def sa waay sax di ko ne est-ce que 11 heures du baax damaa bëggoon dallu tuuti ci laa ñëw fii fekk ngeen ma liggéey ba pare ma ñëwaat waa ji maa ngi koy wax ci biir kii bi sax yow entraîné naa ba pare da ngay sooraali loolu pour mu bañ ma iskante quoi pour ngoon waaw loolu la. mais boo defee année balance nag toog 1 an bëre woo say supporter ak ñëpp ñoo xamante ne ñooy nekk sa ginnaaw dafa am ci liñ lay xaar maanaam ndam sa premier combat bi ngay amaat boo ñëwaatee da nga war a mën a am ndam est-ce que yow yaa ngi sóoraale loolu bu baax a baax. waaw lu koy indi luy indi ndam bi mooy comme fi nga ma fekk li ma doon def démb ak barki démb ma yokk ko jaar fi ma doon jaar bi ma yàlla di may ma jaar fi ma doon jaar pour yàlla mayaat ma ndam ram boo xoolee lamb moom mosuma cee tegle defet mun naa daan ci lamb tegle ci ñaari 5 victoire yàlla indi lamb moom bëre daan ak daanu moo ci nekk waaw mais wax dëgg mosuma tegle defet to xam naa ne tey xaw ma yàlla lu muy maye de mais man sama xol ci wàllu boppam bu ma amee adversaire jaar fi ma war a jaar arbitre soufflé man gëw ma si ay année balance arbitre bu soufflé maa ngi sa kaw dañuy bëre si waaw. macha allah am na solo kon buñ ko déggee moom xam na li koy xaar bu ñëwaatee xam na li ay supporteram di xaar ci moom ñu bëggoon xam Super Diamono est-ce que am na ginnaaw tey jii boo amee combat est-ce que yaa ngi am taxaw bu baax ñoo xamante ne ñu pare pour di la jàppale est-ce que am nga loolu. waaw foofu de sant naa yàlla bu baax a baax a baax ram boo xoolee wax dëgg lamb ginnaaw da cee bokk mais ginnaaw bi mooy loo xamante ne tey dañ koy ginnaaw du doy te yow ci suuf sa wàllu bopp man géew ma ay mbër Ngunjaan amuñu ginnaaw gis nga ginnaaw yow yaa koy wut. yow yaay dox ci fi nga war a aw nga aw fa nit ñi nga delloo leen seen cër xam nga am na garaa yoo xamante ne tey gij naa taxaw ñu taxaw tey mais maa ngi seen numéro ram tey dëkk bu murit dëkk saameel am naa fa ay soppe lu la jëlee ci ñoom si abu ay ñoom Ibou Siga xam nga ay ñoom Moussa yeneen gars yëpp génération boobu wax dëgg ci seen xol yi lañ ma def waaw xam naa ne ndakaaru moo demee noo xamante ne tey boo fi ñëwee ñeneen ñi dañ lay gis a gis mais ñun mënuñoo fàtte kenn ram man bokkuma ak mbër yoo xamante ne tey yàlla may ma ak yàlla ñàkk maa may laa ci yemale xam nga man duma fàtte ko démb
macha allah am na solo ñu ngi ci jeexantalu émission bi Super Jamono ñu bëggoon xam tey jii tey jii sarak yi nekk Ngoundiane nekk ay mbëri ndaw di door a door nekk ci làmb ji di entraîner di ñefe boo amoon tey benn conseil boo xam ne da nga leen koy jox en tant que seen grand frère ci làmb jiitu leen ci làmb ji ban conseil lay doon. ñooñu de xam nga lan laa leen mën a wax dañoo am saas. gis nga lan boo ci amee saas da ngay dem bu saas bi fu mu nekk nga dem weeru fa waaw dafa am loo xamante ne dañ koo am te ñun amuñu ko woon ñun dañ fee fekk ay Sangu Njaan ay ñoom Mbay Jaañ ñii dañ fee fekk Jamono Do fekk fi Libidoor fekk fi Ngel Jon ay ñoom Yegsil ak ñeneen ñoo xamante ne tey boo leen joxee seen cër nga def li nga war a def fu ñu jaar rek lañ lay jaarale da ngay am saas boobu xam nga mbooloo mooy doole gis nga ñun ñoo mën a mayante suñu doole gis nga écurie Ngoundiane nekkuma fa ñun dañuy def groupement bokk ci contact bi bu jonante yàlla tey ñun ñëpp dañuy dem entraînement bu ma demoon foofu tey damay taxé rek bëre ram ñun suñu dëkk lañ am amuñu leneen lu dul Ngoundiane amuñu frontière Ngoundiane no frontière la dégg nga loolu kese laa leen di ñaan mais que lamb Ngoundiane yi moom dégg naa sax ñu ngi dox xaw ma assurance ak kii yaroo ba loolu yàqul dara dañoo war a bëri seen biir mayante xaalis xam nga bu ñu ñëwee nekk bokk ndey ak baay loolu kese la maa ngi Samba Ndeleng du ñu ay noon chaque jour dañuy déggante ak keneen xam nga yàqu ci dara dégg nga ñun ñooy tuddante ay doom ëllëg. dëgg la kon boo leen ko déggee bu baax moom conseil bi muy jox ñi nga xamante ne ñooy mbëri ndaw yi door a commencé làmb au niveau de Ngoundiane mooy ñu xam ne seeni ay mag ñoo fi nekk ñu war a mën a wéeru seen kaw jox leen cër jox leen respecté ubbil leen seen bopp ba ñu mën a di waxtaan ak ñoom di leen laaj ay conseil ñu leen koy jox ba tey ji bu ñu amee combat ñooñu nga xamante ne ñooy seeni ay mag dañ ciy sawar a jàpp bu baax a baax ñëw taxawu leen ndax cër bi nga xamante ne seeni ay rakk jox nañ leen ko ba tey ñu bëggoon xam Super Jamono instant bii nii nga nekk nii tey jii nii kan nga xamante ne tey pare nga pour bëre ak moom tey pour boo ñëwaatee nii koo xamante ne buñ la ko joxoon tey jii amul sax réfléchir da ngay jël combat bi dem bëre te yaakaar naa ne normalement nag fi nga toll nii war nga mën a am combat tabaski bii nii di ñëw war nga mën a lekk avance ñëwaat wane sa bopp au niveau de Ngoundiane. maag Seex Ñang mii ngay dégg nii sor sa buus jël maag Seex Ñang gars yi woon nañ ma ci ma ne ko Seex Ñang de bu ngeen paree jarul sax ngeen di waxaale lu mu def garab bi moo ma métti waaw. Cheikh Niang moo daan ko Sangu Ndiane. suur boobu wallaay asim fi ma toog ci télé laa nekk bu booy bëree ba pare indi poulet mu daan mooy sama rak ak ñoom booyloo ma taxaw bu mu desee gara combat bi ak sama ñàkk xam-lam damaa toog ci benn gara bu ñuy ne Pape Faye bi ma xoolee ñaari kaay ma ne ko Pape saa day ñàkk ci télé laa nekk nag di wax mu ne ma lu tax nga wax ko laay ma ne ko non saa nekkul nag du question ay sëriñ mais damaa xam ne lamb ji tey booy xool ku ci gën a pare tey sama loxo yëpp ci sama xel yëpp ci Cheikh Niang laa ko def lamb poids am na ci mais poids boo xamante ne da nga koy entraîner mu taxaw mais nag yenn saa yi seg da ciy am nga entraîner ba seg saa bu mu duggee volume bi bari na bu gaa yi ne wax dëgg Sangu Ndiane moo ëpp doole mais doole du foofu waaw foofu rek laa gisoon combat bi moo taxoon ma dégg waxee noonu. yaakaar nga ne tey bu ñu la joxoon Cheikh Niang kon pare nga pour bëree ak moom. non Cheikh Niang moom pare woon naa nag pour bëre ak moom waaw boole ko ci limaale bi waaw xam naa foofu la doon jëm mais nag foofu lay jëm sax xaram booy bi de incha allah booy bi dañuy ñaan yàlla ndam mu daan ko jël bu gaaw mooy Source Bouss numéro 2. ba tey Super Jamono est-ce que yaa ngi sóoraale comme ni nga gëj ni ci làmb ji toog un an bëre woo xaw ma yaa ngi sóoraale boo ñëwaatee est-ce que li dal ki nga xamante ne mooy Sangu Ndiane du la dal parce que instant bi nga toogee nii bëre woo yaa ngi concentré wu ci say entraînement di entraîner est-ce que yaakaaroo tamit li ko dal war na la mën a dal parce que loolu ñëpp ñoo koy wax Sangu Ndiane poids bi mu indi dafa forcé est-ce que boo toppee entraînement bi de trop boo ñëwee li ko dal est-ce que yaakaaroo dina la dal yaa ngi sóoraale loolu bu baax. mais lamb dafa sport dafa bari te bokkul gis nga lamb da ngay pare nga door koo def lamb man bu ma ñëwee ci lamb ñëw bi rek boo déggee Ablaye am na combat Super Jamono numéro 2 am na combat
yow sa xel xalaatal ne day daan ram tey bàyyiwuma ci dara fi may doon jaar ram nit ki chaque jour lu nekk ci yow yaa ko xam fii kenn mënul nax kenn man wax naa la ko ci dibi bi may jox sama supporter rendez-vous boo xamante ni nag nañ ma ñaanal gudd fan ak wér waaw balaa ñuy egg ci combat bi ci kanam ñun yuy tuuti rek dinañ feeñ foo xamante ne tey dinañ xam ne kii bu ñëwaatee ndax dina def nu mu doon def ndax du ko def man foofu laa loolu lañ ma namee dafa am loo xamante ne dama ko doon def ay ñoo xamante ne dañoo dëkk ci ndox mi ak ñoo xamante ne dañoo dëkk Ngunjaan gisatuñ ma fa te mbër bu fay bëre daqoo ma bëre ganoo ma koo bëgg manuñ ma Ngunjaan damay bañ a juum ci télé laa nekk te mun naa ko ku ma fa daqul bëre daqoo ma fa bëre ku ma fa gënul ñeme ganoo maa ñeme dégg nga ma dëkk boo xamante ne nag jëyuñu kenn lu nekk ci yow rek la ñuy wax te am naa booyi nag lu ñu bëgg loolu laay def incha allah waaw. macha allah am na solo kon Père Diamano ñu dégg ne ci ñi nga xamante ne sa ay jege ñaale lañ ngeen bokk dëkk mën naa ne sax ngeen bokk dañu ne yow dañ la gëj a gis gëj la dégg da nga raar gisatuñu la fenn dara day xew sax mais duñ la gis lan moo waral nga def noonu raar bi nga raar lan moo ko waral. waaw loolu de am nañ ci plein droit am nga nit ki moom yàlla daa def ne yenn saay nag du question nga raar mais yenn saay nga yor liggéeyu jàmbur mu tombe xew boo xamante ne boo ñaanul audience doo fa mun a dem waaw loolu it da ciy bokk ram liggéey tey man saaru service yooyu ci liggéey yooyu ci laay dox xam nga nekk ak patron boo xamante ne nag absente bi bu du bari lu dul mu may la nga dem entraînement defi contact defi leen loolu bu may ñëw wax naa ko dégg nga am na suur yoo xamante ni bu nekkee ay suuram ma am ci ma war a dem mu war a dem fokk mu dem xam nga ram liggéeyu jàmbur moom du sa liggéey n'est-ce pas ñaax bi ma dégg lu ñuy wax noonu maa ngi leen ciy jéglu bu baax a baax ram du xele du mag du ndaw lu fa mënta xek safaan baag jàmba ñépp a ci yem war naa faa mun a taxaw ram tey nag ku am doole sa dëkk a tax dégg nga man moom wax dëgg ku ma fa def loo xamante ne njuumte la ci man te waruma koo def sa xew paase parewuma pour ñëw maa ngi lay jéglu loolu kese la waaw ñoo xamante ne it gis nañ maa gis ci lambu ji xat-xat la rek ak dara man xele bu ndaw laa waaw xele bu ndaw laa man sama doole mu ngi man maay entraîné sama waajur ñu ngi may ñaanal xam nga gëm naa sama bopp loolu xatat nag mënut a ñàkk te problème yi du question ay yoo xamante ne sax dafa garaaw du absenté la rek absenté boobu nag jëlaat nañ route ma bi wax nañ fu ñu war a wax loolu kese la maay jéglu ñëpp di leen remercier ñoom ñëpp xam nga bàyyiwuma ci kenn nag mag ak ndaw ñoom ñëpp maa ngi leen di talal loxo ñu ñaanal ma retour Super Diamano numéro 2 seen doom la seen jërbaat la seen lépp la awma dara du sama dëkk waaw ku ma ci def loo xamante ne waruma la koo def rek baal ma ko mag ak ndaw ñëpp a ci yem talal naa leen seen loxo nag di sant mbër yu fa ne lu mel ni mbin ci law booy kireen saaña ñoom waagaan booy ndaw yëpp ak catégorie yoo xamante ne ku ci bëgg lam rek jamono doo moo tax nga bëgg lam maa ngi leen di jox loxo ñu ànd doon benn saytaane yi nag dañoo bari foo gis nag saytaane mu ngi foofu mais nag nit ki chaque jour ma booy dox yaay dégg fokk ngay dégg am loo xamante ne yaay ciy xel di teg sa tànka am loo xamante ne yaa ngi koy xel di orienté ñun ñooy opte mbër fokk wax am nit ki bëgguma ku may jey bu ma nekkul ci loo xamante ne baaxul comme ni ngeen ko waxee nii question boobu baax na dinañ jéem def tout pour xew bu amatee ñu ñaan audience pour dem ci incha allah. ca dégg ngeen ko li Super Diamano numéro 2 wax nee na moom géej bu mu géej village boobu ni mu leen gëj a gis géej leen a dégg nekkul coobareem maanaam da nga xat liggéey bi moo la téye ba tax ne li fa mën a xew yëpp demoo mais sa xel a ngi ci ñoom te xam nga ne tamit ñoom ñooy sa doole kon yaa ngi leen di jégalu bu baax a baax di tuub di leen wax ne loolu dootul amati am na solo bu baax a baax Super Diamano émission bi instant bi fu mu nekk nii jeex na ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo di la wax ñan ngay remercier yow. Fatima maa ngi remercier waa Ngunjaan yëpp
remercier sama àndandoo yëpp sama xaritu démb ak sama xaritu tey ram nit koo gis am nga xaritu démb am nga xaritu tey fàttewuma ci kenn xam nga am na ñoo xamante ne tey bi ngay débuté yaa ak ñoom la lu mel ni ñoom Saal benn étudiant Saal Njooy kooku wax dëgg ku doon son ci sama yëf la mais xat-xatu àdduna xam naa moom la ak fu mu nekk ma koy ñaanal mu réussir dégg nga loolu rek laa ko mun a ñaanal lu mu bëgg ci njàngam bi yal na ko ma yàlla may ñu am ay rak yoo xamante ne it ñoom ñëpp ku dëkk Ngunjaan daal yàlla nattu la ci loo xamante ne muy wàllu njàng nga ci góogóorlu yal na la yàlla ubbil buntu warseg dégg nga loolu rek lañ la mun a ñaan ñoo xamante ne garaa lañ ñoom siix ñoom Ibou Siga xam nga encourage bi quoi ñu ñaanal ñu xam ne dañoo laqatu woon rek am lu ñuy lijjante mais yàlla fekk na yàlla nañu yàlla jàppale matal lépp ñu ngi leen di sant Fatima ak Murit site bi TV lan nga ciy wax. Ngunjaan wax dëgg rafetlu nañ seen taxawaay ci biir Ngunjaan xam nga o kiino xuggi oona nag o kiino pogum o fogol séeréer waagaano ñako lay o kiino xuggi oona ko sante ama rime oona i na warɗaam deelem gaaga i yo me xayum fakitin rek mais sante a Ngunjaan fop Samel Mburwaay Cangaay Jaag me bo onra xam nga xaƴim fen mbusna xam nga meke bo Gelor ramdin fop ina fapaxama Ngurbaan xam nga Caakri xaƴim fen wax dëgg ram mi moom wax dëgg ma kirong mbapisa yaaja torop ram jigaam yene wiin faayo me bo njaga ñaaw jigim meneer Maroc xam bo mbaaloo waaw surtout nag Samel mi santa Njaay Yuusu waaw taxawaayum nam mi sant an bu baax a baax a baax ram wecci ram benn côté xam nga sant an fop fu famille Samel fop waaw ñaaxal rime ma it mi sant adin bu baax a baax a baax a baax maak fo Njaay waaw we baftina me te ref gi andoona coobari suñu borom yàlla xare leen ajana ak ñum fa fekk yàlla na suuf seen kaw yaasam la nga ɓuɓ to din fop nag Ngunjaan fop fu uta an na soma a ɗoman torop mais roog o te dogala in weeke mi moof na xane ki ñaana a roog yaɗ ta yiix rek mais in fop ini soɓ ka din xeɗa roog ta yiix yaasam la nga ɓuɓ to din nuno it yaasam sitne nun neeke yaasam ta fad me sit gi andoona we andoona ka soowe lamre yaasam a raw din am wax dëgg taxawaay nuun a mosan trop waaw yaasam roog yaɗna kawta nuun xam Fatima Murit kontaan naa ci yéen trop jërë ngeen jëf ngeen ñaanal ma nag retour Super Diamano numéro 2 mu oyof trop waaw. macha allah am na solo yéen mbokku internet yi lii lañ leen indiloon tey ci seen émission lamb ji ñu ñëwoon fii nag fii ci salle d'entraînement Amitié Fitness ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ne Super Diamano numéro 2 dégg ngeen un peu partout li mu fi wax ba tax na ñu bëgg ngeen xaar ko bu baax a baax ndax nee na retour am du yomb pare na bu jotoon avancé dina ñëw sëgg bëre ba tax na ñu ngeen war ko mën a xaar bu baax a baax a baax ñu leen di wax ne seen émission lamb ji dina dellu si waat ngeen war ko mën a xaar bu baax a baax ñu leen di wax ne bu leen fàtte di aimer di abonné ak di partager vidéo bi li lañ leen indiloon tey di leen wax prochainement incha allah.